Assalamualaikum guys, j'espère que vous allez bien. Moi ça va super bien. Tay ñëw pour def beneen vidéo tay bi nag dama leen di wan sama chaîne TikTok bokk lañ ma ko doon laaj bu bëri ni ñuy centre mbëkk bu baax ni ñuy centre ba sa attaquant point bi day téeba bi day mbëkk te day dugal. Voilà léegi tout d'abord quelques astuces à leen jox. Bon mu ngeen jël 4-4-2 si man moo gën a solide, défensivement day solide, offensivement tamit day solide, du am benn déséquilibre. te ba leen conseillé comme centre mbëkk ngeen di bëgg a jouer si aile yi latéral yi ma ngeen fa teg ay latéral yu défensif fii nii ak fii ma ngeen fa teg latéral yu défensif xam ne ñoom du ñu yéeg. léegi MLD bi ak MLG bi ngeen teg fa ay joueurs yoo xamante ne am nañ centre comme fii kii latéral mais man ak mi vitesse am laa soxla vitesse am par rapport ak yeneen défenseurs yi xoolee 99 ak 89 par rapport ak yeneen défenseurs yi bu accéléré rek gars yi dañuy am problème pour dab ko donc mën nga centrer tranquillement. bu dee kii Oyarzabal bi lu tax ma jël ko tey gaucher la te mën na centrer te passam bi passe look passe à terre 85 la passe lobé 86 ak contrôle de balle tenue de balle bi moo tax ma teg ko. da ngeen di xool daal joueurs yi si aile bi ndax am nañ vitesse bi ba pare bu ñu amee vitesse bi nga xool ndax mën nañ passe wala nga tànn accélération. voilà léegi pour attaquant pointe bi nag da ngay tànn ñaar ñoo xamante ne dañoo mën mbëkk amaale finition ak kii ni conscience offensive, c'est-à-dire ñoom tout le temps boo leen soxlee ñoom ñu ngi si kaw comme fii 93 conscience offensive. bu dee finition 89 la voilà tête 82 gis ngeen. te ngeen di xool tête bi bu dee dépassé na ay bu nekkee 80 jëm kaw rek baax na ndax joueur boobu dina mën mbëkk bu baax. Lewandowski tamit ku ko xam ne moom dafa mën mbëkk. voilà conscience offensive 97 c'est-à-dire day yéeg lu bëri finition 93 tête 83 finition bi nag fii moom si lay gën a am importance na bu mbëkkee day dem dugg la plupart du temps. bon léegi kon wax naa leen aile bi ak attaquant point léegi dañuy dem si milieu terrain ñaari milieu défensif ngeen di teg xam ne ñoom dinañ mën a wàcc bu dee beneen équipe dafa am contre attaque sa joueurs yi ñoom ñu ngi nii fii la ñuy wàcc. léegi sa joueurs yi yëpp ñii nii bu ñu yéegee si kaw day am déséquilibre si kaw léegi si suuf ñoom ñi du ñu yéeg bu baax a baax pour amal le soutien ñoom dañuy défendre tout le temps. bon maintenant léegi xam naa mën nañ commencer match bi. voilà léegi bii mooy championnat yi bees yi xew si football temps yi boobu laa bës pour jouer ko xool championnat yi bees yi xew si football. tout d'abord te ñu commencé voilà ñu mën nañ commencer voilà nii da ngay fexe tout le temps jéem a yóbbu bal bi si aile bi loolu nga jéem a fexe jéem a yóbbu bal bi si aile bi xam nga sa joueur yi au moins jéem a kii. C'est un pays extraordinaire, n'est-ce pas? Je me tue à vous le dire. Ici, n'importe quelle équipe peut battre n'importe qui. Il y en a 4, 5, voire 6 clubs qui peuvent prétendre au titre. Et c'est ça qu'on aime. Et la tête. boo demee ba accéléré bay waaye centre booy centre da ngay bàyyi accélérateur si joueur nga ralentir jël analogue bi tourné ko daal di centré tranquillement bal bi day dem. xoolal dafa accéléré ralentir taxaw centré mbëkk mu dugg c'est aussi simple que ça. Round d'observation, c'est le choc qu'on attendait. Cette attaque n'a pas pu se développer. waaw ñu ngeen def tamit centre bu fort bi accéléré ralentir tourner Et cette tête. comme ni ma ko waxee rek en fonction de liggéey bi mën nga tànn façon centre booy def voilà mais boo sentiree ne voilà raw nga joueur yi am nga espace am nga temps pour centrer mooy bu violet bi tir bu violet bi boo ko defee bal bi day gàtt sa joueur yi comme fii nii daw ralentir bés ko ndax am na temps benn joueur nekku si côté mu centrer mbëkk tànk doon naa leen wax ne joueur yi ngi ut ñi nga xamante ne seen bopp dañuy mën a mbëkk loo ngeen wut comme joueur yi fii nii voilà instant bi war naa leen ñaari façon type de centre yoo xam ne man moom laay def.
Et voilà, ça fait maintenant 2-0. Oui, il domine franchement en ce moment et ça devient très compliqué pour l'équipe en face. Il cherche la profondeur. Attention, ça peut aller très vite. Gabriel Jesus. Ah, c'est vraiment frustrant. Ils avaient pas mal d'options sur ce coup. Ça joue à gauche. C'est joué long, attention. Le bon centre, il met la tête. Mais surtout aussi tête bu joueur yi am tête nii parce que dañ leen bëgg bari comme ni ma leen ko waxee sànq rek bon xam naa ne war naa ne quelques types de centre bon mi-temps bi xam naa ne ci lay arrêté vidéo bi. Ce nouveau but vient récompenser tous leurs efforts et je dois dire c'est mérité. Sacha Bouet dans la profondeur. Je suis bien la largeur. Ralentir. Kimi qui centre. Oh, du mal. Oh, attention. Dellu ba si ginnaaw defaraat jeu pour war leen affaire bi ñu koy defee voilà. Ouais. Ça combine bien là. Jaw. Centre, quelle occasion, attention. Mën nga dem tamit ba jege zone surtout boo nekkee ci zone surface foofu il est préférable ngeen bës passe seen jeu bi ñu door ñu dugg. C'est aussi simple que ça. Quand on laisse un joueur démarquer comme ça, on s'expose à une sanction immédiate. Il a bien exploité l'espace devant le but et à partir de là, c'est très difficile de l'arrêter. But. Le triplé, quelle efficacité. C'est très simple, hein? Il le donne tourner depuis le début de ce match. Il y rend fou. La frappe. Ñu ngi essayer tamit profondeur aussi ba nga demee peut-être je pense que dina dem après corner bi ma essayer ko. Ce sera le premier corner du match. Mais oui, nouveau corner pour Manchester United. Et ce sera leur deuxième corner dans ce match. Alors qu'en face, ils n'ont pas eu un seul. jéem a delloo joueur du bal bi mu jéem a centré ma xool voilà. Dóor bu baax. Faut frapper là. Dafa war a dugal nag. Au nouvel essai. Ah, et il trompe le gardien. Et ça fait 2 buts. Bon gars yi balaa ñëw kii ma leen wax ngeen like ngeen partage aussi ma bàyyi leen quelque temps li des nii voilà comme mi-temps bi xam naa ma dagg vidéo parce que lii instant dafa yomb quoi mais je pense que nombre de centres yi ma leen wan jot naa leen expliquer nu ñuy centrer voilà nu ñuy centrer bu baax ak yan joueur ngay tànn pour jouer ko may wax tamit bu leen fàtte liker partager commenter leen aussi tamit voilà loolu dina ma jàppale bu baax a baax. Il y a un monde d'écart entre ces deux équipes et encore, je suis gentil. Ils sont dans un gros temps fort. Attention, ça pourrait faire très très mal. Sacha Bouet, il allonge le jeu. Attention, occasion. Martinez. Oh oui. Et ça veut dire difficulté bi dafa yomb. Quelle efficacité. C'est plus intéressant ak difficulté bi la parce que dama leen wan ni ñuy centré opportunité bi ñuy centré ak yan façon la ñuy centré mais nag bu leen nax seen bopp il a marqué 4 buts tout seul aujourd'hui. match yoo xam day sax donc adversaire bi dina faire le tout pour bañ leen a may vient récompenser tous leurs efforts et je dois dire c'est mérité. surtout aussi bu leen tout il est bien placé. Il est bien trouvé. Il a le champ libre. La frappe, attention. Oh, le but. Mais man moom d'habitude li ma koy utiliser mooy bu dee dama doon damay jouer di passante affaire bi passe de honnêtement je commence à avoir mal pour défensivement il est fort damay jouer passante ba si yàgg daal koy yóbbu si arbitre. Oh, l'efficacité diabolique, hat-trick pour lui aujourd'hui. Loolu laa mën a conseiller. Jusque-là, c'est le meilleur joueur du match. Quelle précision face au but. Oui, il domine franchement en ce moment et ça devient très compliqué pour l'équipe en face. C'est déjà la pause, j'ai pas vu le temps passer désormais. Les entraîneurs rentrent en action. Il est sérieux derrière et plutôt efficace en attaque.
Que demander de plus?